Assalamualaikum mbokk yi tay la talata ñaari fan ci wéru gamu ci atum jundi ak ñent témèr ak ñen fuk ak ñaar ci gadda yoonte bi sallallahu alayhi wasallam depp ak ñaar fukki fan ci wéru octobre ci atum ñaari jundi ak ñaar fuk ñaari fan nak bokul ci limi fatte yi bes bu rafet la manes na ci watu wala dalo ci wala tak ci ab sey wala yeggale ko ci wala sanci ci kër wala tamri ci dara ak yu melna ñom bu dé bisub talata bi liñ ci talat rek watandiku moy ku ci watu wala ku ci dalo wala ku ci ñaw ñaanuk bis bi yow yalla yalla nak ma saxal ci wax ju deggu ci dunduk aduna ak al-akhirah allahumma sabbitni bil qawli sabit fil hayati dunya wa fil akhirah hadith bis bi yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam neena jambi fi mi gëna jégué boromam moy bu sujjode kon ne ngeen di beuril ay ñaan ci sujjot hadith bi muslim moko netali waxtu julli suba danañ ko julli juroomi waxtu ci guddé wu tégal ñen fukki simili ak juroom tisbar ben waxtu ci bëcëk wu tégal fukki simili ak juroom ñatt yu toftal fan wéri sa takusan ñent waxtu ci bëcëk wu tégal fukki simili ak juroom ñatt yu toftal fan wéri sa timis juroom ben waxtu ci ngoon wu tégal ñen fukki simili ak juroom ben gé juroom ñaari waxtu ci guddi wu tégal juroom fukki simili ak juroom ñaar loolu moy waxtu julli ci Touba ak liko wër bu fekke ne ko Touba soko fete penku ñaar fuk ak juroom ñaari kilometre jone wañal ben simili soko fete sowu wala gannar wala salum temer kilometre jone yokal ben simili jant bi dara fenk juroom ñaari waxtu ci suba di so juroom ben waxtu ci ngone wutegal ñen fuk simili ak ñaar yalla nanu yalla nangul te nangul len amin.